tëngërëm lañ leen di wax saa su nekk rek ñi safoo site internet di Buzz M TV Sénégal bu leen fàtte di abonné di bës cloche de notification yi ngir dara bañ leen a raw ci seeni xibaar. dal leen ak jàmm mbokki internet yi safoo di seetaan Buzz M TV di leen jaajëfal si topp bi ngeen di topp seen bi bu leen fàtte abonné bës cloche de notification bi ndax vidéo bu ñu dugal ngeen daal di si mën a jot moo ngi noonu comme ni ngeen ko gisee. dañuy wax que ne jamono bii wala ak jamono bu mën di demee sax Sénégal est-ce que mën naa dem sans loxo borom ñaari tur yi sans seen aide mu nekk nag loo xam ne daal nay doy waar lool dinañ si dikk ak kaddu yi nga xam ne moom président Ousmane Sonko yëkkati woon na ko masla bi nga xam ne nag am na si diggante bi loolu lépp dinañ si dikk ak ay jàngat yu am solo pertinente comme ni ñu koy faral di defee. moom réseaux sociaux yi ngay wax góor jigéen bu ngand la moom góor jigéen yi moom mooy bàyyi góor jigéen yi waaye léegi kon kay nañ bàyyi WhatsApp ñun nañ bàyyi Facebook nañ bàyyi Instagram ñun li ñuy utiliser lépp góor jigéen yi ko moom li ñuy utiliser lépp ab lobby la lobbying la góor jigéen yi ñoom moom lépp léegi li ñuy utiliser ñun léegi nu ñuy def nañ gedd WhatsApp gedd Messenger gedd Facebook gedd yeneen ak yeneen c'est dommage. Ousmane Sonko daal discours am bi mu wax ci góor jigéen yi daal man ànd naa ci góor jigéen kenn du ko fi légaliser malgré nag gars yi toléré nañ ko dëgg la toléré nañ ko ndax saa su ngeen gis góor jigéen mënu leen ci dara góor jigéen boo doon yóbbu la police tëj la waaw toléré nañ ko mais ñun nañ xool nuñ koy gérer nañ ko éradiquer de ndànk nag ci xel du doole Mélenchon kay xam na lañ ko wax bu baax mais yéen opposants yi bees yi opposition daa métti de illallah man 2016 laa commencé opposé 2016 ba 2024 2016 laa commencé opposé sans compromission et j'avais les voies et moyens yoo xam ne moo naa def encaissé comme di gars yi di encaissé moo naa def rejoindre président Macky Sall bu yàgg wala ma rejoindre candidat Amadou Ba encaissé barke Sëñ Fallou mais dama ne déedéet je reste dans l' opposition mais nag 2024 laa pare ci opposition dama doon fi opposé di ñëw ma xiyam instant bi kay nguur a neex asbalik nguur a neex nguur da ngeen delaw ba bidanti parce que ba dama doon def balaa maa tëdd wër réseaux sociaux yi lan laa mën a gis pour sànni Macky Sall xeer lan laa mën a gis pour sànni Mansour Faye xeer lan laa mën a gis pour sànni Mame Mbaye Niang xeer des fois ma xool lan laa mën a gis pour sànni Ousmane Sonko xeer mais léegi nii laa ilaha illallah damay teel a tëdd teel a yeewu dem sport ñëw pare doog a liggéey damay teel a tëdd teel a yeewu dem sport bu pare ñëw doog a dem liggéey ba boo gisee maa ngi naay jantale non mais opposition baaxul lacrymogène yi ak kaso bi ma nga xam dem naa ñeenti yoon ci kaso bi ci nguuru Macky Sall ñeenti yoon yërëm naa opposition bi bees bi te opposition bi day métti de bii faa ngeen ñemee lacrymogène de barke Sëñ Fallou ñoom li ñuy manifester lépp leen dong la instant bi taximan li ñuy manifester lépp leen dong la mooy BRT bi ñun defuñu ko fi BRT bi Macky Sall la ko fi def mais ba mu tàkkee ku léegi au lieu mu tudd bus rapide transit léegi na bus rapide transit du bus de bus rapide transit mooy fët nga dem fa ngay dem ñibbisi ci barke Sëñ Basiru loolu la de léegi ñoom loolu la ñuy bëgg a xeex ñoom loolu mënuñu ko xeex BRT bi teg nañ ko pat te taxi Dakar yi daa seer Baye Fall taxi Dakar yi ay 5000 lan lay wax ay 3000 1500 amatul ay 2000 même pas 1 kilomètre ñoo la 3000 du taxi compteur du yoon nañu defaraat transport bi BRT ci transport bi la bokk de TER bi ci transport bi la bokk de train bi war a ñëw Diamniadio bi war a jógee Thiès ba Xosanto wala ba Niger wala ba Bakel fii transport bi la bokk de lañu ànd nekk benn ñoom ñu ngi doon góorgóorlu ñoom ñu rek fi nekk ma Jakarta maa ni ñu xool ko benn taximan ma yëkki benn Jakarta di dem ville taximan bi topp Jakarta bi doon ko mbëkk ma ne ko grand yi boo mbëkkee borom Jakarta bi waar moo la tooñ parce que moo jël sa wërsëg wax d'accord mais moom boo ko mbëkkee man may def man nag may rayaale boo ma rayaale damay perte loo man damay am lu may réglé ji mënumaa jël taxi ndax téeméer laa yor te yow moo la waxoon léegi ville laa jëm nga ne ma 1000 moom ma jël fay ko téeméer mu yóbbu ma ba ko mu dem c'est dommage xol yi xat tali bi xatul xol yi ñoo xat faaw ñu defar xol yi voilà lii moom ànd naa ci gars yi bu lacrymogène yi moom faaw ñu koy ñam bàyyi jëwriñ loolu la la wax BRT baax na de BRT bi waaye xam nga gars yi politique il faut ngeen xam politique c'est-à-dire nag Sénégal Ousmane Sonko da leen a dàq politique
Ousmane dafa jàng politique fu sore Ousmane dafa xam politique te dafa dem ba Sénégalais yëpp déggal Ousmane élection yi passé bu doon man la sampoon candidat du ma toog fi di wax ak yéen WhatsApp yu ko ne saa maay président maay nommé ku ma neex maay topp gars yi audité leen man bandi laa bu doon man waaw yow audité naa ñoom ñëpp bu yàgg mais Ousmane dafa mën a politique dafa xam politique te stratégie yoo xamante ni te Ousmane dafa am conseil te Ousmane dafa nangoo boo ko leader yi nga xam ne dina dégg seen conseil Ousmane day dégg conseil nit Ousmane dafa xam politique stratégie yi mu teg ba daaneel Macky Sall moom rek moo ko mën leneen li mooy BRT baax na mais bi ko Macky Sall yoree baaxul woon parce que démarrul deful dara léegi comme que mu ngi daw kay baax na teen bi gas nañ ko mais amul ndox baaxul mais ba ku tedd ki ñëwee ku sell ki Ousmane Sonko dugal ci loxoom ndox mi ball xëy léegi teen bi baax na BRT bi baax na de dañuy fexe daal ba désenclaver Dakar nañ ko désenclaver nañu génne ministère yu bare te loolu nañ ko def muy réalité ministère yi génne mais gars yi seen biir nañ ko def muy réalité immeuble yi gars yi sàcc tabax ko fee nañ ko gars yi jël def ko ay ministère loolu BRT baax na dëgg na Macky Sall liggéey na de parce que Sëñ Fallou yàq na réew mi waaye liggéey na du la dikkee dara Macky Sall liggéey na laa la wax grand man bokkuma ci ñuy wax ne Macky Sall liggéeyul de Macky Sall boo defee le tour du Sénégal xam man j'ai fait 9 fois le tour du Sénégal j'ai fait plus de 9 fois le tour du Sénégal man j'ai eu à superviser plus de 100 communes sur les 600 au Sénégal plus de 100 communes j'ai eu à les superviser durant 2 ans ma xam village yi man maa nekkoon nitu village man fu gën a reculer rek man lañ fay sànni parce que man daf may jaral maa guddee wàcc damay jaral ma dem ba fu mu gën a soree pour vulgariser ba maa ngi liggéey ak Bougane vulgariser joxe wane Bougane fu nekk ci Sénégal xam naa densité Sénégal xam naa Sénégal li ñu bëgg xam naa dem naa fépp ci Sénégal mais dama ne la Macky Sall liggéey na dëkk yi am woon ndox am na ndox dëkk yi am woon courant am na courant Macky Sall lenn moo nekkoon problème mooy ñi mu àndoon dañoo otin di jaay doole loolu da koy yàqal Macky Sall mais Macky lui-même amul benn problème ba pare dafa amoon problème jàkkaarloog opposant boo xam ne Ousmane Sonko Sénégalais yëpp ko déglu ko loolu rek mooy inconvénient mais le reste y a pas de problème le reste moom c'est pas un problème quoi ensemble dañu gën a def na fi BRT def na TER léegi Diomaye mii na ñëw xoolal casser le train de vie de l'État wàññi affaire yi jéem a xool de telle sorte que askan wi gis seen bopp bu ko defee jeex na loolu de Macky liggéey na de grand mais dafa cuune tuuti quoi gars yi mu àndal ñoo cuune. Ibrahima maa lay ziar bu baax ba dee ñaan maa ngi doog a lire sa vocal bi sax waaw ana saanandoo bi yow waaw maa ngi doog a lire sa vocal bi quoi mais li nga wax nii dëgg la lii gars yi daañu ci taxaw c'est-à-dire Macky Sall dafa muus. daf ko def ba pare gars yi miine kur yi fépp la miine fépp administration bi yëpp la miine foog gars yi tànn ko benn par benn seppi li nga xam ne moom la fi Macky Sall teg comme galgal seppi li nga xam ne moom la fi Macky Sall teg pour miine ko nga xam ne boo ko laaloon tey mu exploité yëpp yaa ma gën a xam seppi ko ba mu set wicc bu ñu paree nag mu xam ne lépp dëgg la boo xam pare mu xam ne boo yee ko sut allé ñoo ko sut retour boo yee ko man ci cuu man ko ci caa man ko fépp parce que bi de xoolal bindal mu nan yanu ci yàlla yóbbu Macky Sall fu mu nekk gars yi dañ ko génne moom moo la gën a xam ne loo am ne seen bii du jàll te et puis assemblée nationale bi xaaral bañ am fa majorité te majorité moom obligatoire la bu nekk na ne état moo fa war a am majorité bu fekkente ne maanaam daal ci gàttal majorité assemblée nationale moom obligatoire wala ñu tas ko ñu war a ut 60 député kese teg fa ñu nekkal fa askan wi ñoom ñëpp amut parce que yëpp amut feneen ak feneen waaw dégg nga buñ paree nag jël loi bi yóbbu fa ni leen watee leen loi bi ñu dindi am ne si par force dem jëli Macky Sall ñëw àtte ko munu fee rey téeméeri nit tëj fi ñaari junni nit ñaari junni nit mu tëj leen damm fi 300 personnes ak wala 400 yàq seen liggéey ba pare am di demu yoonam dem tëdd di Maroc gee di noos moom njabootam loolu mënut a nekk ndax seen bopp rek. mais Médoune maa ngi lay siyaar bu baax a baax di la ñaanal jàmm Médoune Médoune gars yi foog ñu gaase leen dañ leen war a gaase sax yow ab état bu toog même pas 2 mois demagul fenn matagul sax 2 mois ñun matagul ñi fi toog ñu matagul sax 2 mois di installé wu pareegu ñëw booy manifester looy wax booy manifester lan ngay wax lan
comme que ñoom ñoo bëgg a commencé indi seen bopp problème acca na problème bi démarré buñ ko mënee dina wóor du leen tee liggéey de moom waaw Diomaye moom yebalu fa kenn Sonko yebalu fa kenn keneen ak keneen yebalu fa kenn sécurité réew mi dañuy dox seen sécurité réew mi même waa Pastef bu ñu jógoon di manifester nii leen di def sécurité réew mi libre il est libre li nga xam ne mooy droit ci réew mi ak li droit ci réew mi xam nañ ko te danañ ko def ba mu mat sëkk kenn du leen yebal kenn du leen wax fi ñuy yem ñi nga xam ne ñoo nekk sécurité réew mi kenn du leen wax fi ñuy yem kenn du leen wax fii ngay dugg ak faa ngay dugg commandé leen jóge na fi kenn du leen commandé ñooy dem ak seen xam-xamu bopp ak li ñu formé woo ak li leen taxaaj ci engagement muy sécurité réew mi dégg nga waaye bu ñu manifester heure bi boo leen laajee lu ngeen di manifester lan la ñuy wax ab état bu toog di installé wu pareegul nga bëgg a taxaw fii ne da ngay manifester looy wax booy manifester bañ a kaa gaasee